jëlee nañ ci sëriñ Cheikh Mbaye Yaram ibnu sëriñ Yaram Mbaye mu ni Baay Ibrahima Njaay taalibe maam Cheikh Ibrahima Fall la woon daa xëy bis gàddu ay mbuusam di yalwaan ba xam ni woomal na mu ñëw guddi ci njaareem ci fenêtre bi nga xam ni moom la maam Cheikh Ibra daan ubbi di wax ak nit ñi ak di nuyoog ñoom fale yegg ci teg saaku pepp yi ñaari say mat ay ginaar ak xaalis ci poosam dal di boof ci fenêtre bi bëgg bu maam Cheikh Ibra ubbee rek mu njëkk a nuyoo bi maam Cheikh Ibra ubbee fenêtre bi ñu ni ko Baay Ibrahima jugal Cheikh Ibra ubbi na mu daal di ni bëreet làmb jibaam li ci nekk moom la nuyoo jël ginaar yi say matt yi ak saaku yi daal di joxe maam Cheikh ni ko Ibrahima lii yëpp yaa ko fi indi mu ni waaw Fall maam Cheikh ni ko foo ko jëlee mu ni ko Fall dama kaa màjjaali woon rek mu ni ko lii lépp yaa doon wër di wax kuy joxe ngir yàlla ñu naan lam yàlla jox la bu mu toll nii mu ni ko waaw mu ni xalaas wallaahi daal suñu borom di fay ñoo ñee di wax am yàlla jox la bu leen fayee ba noppi yow bu boobaa looy fayeeku mu ni cell maam Cheikh ni liggéeyi leen liggéeyi wóor kat ma ni liggéeyi leen liggéeyi wóor kat